abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin khayri khalqillah ala alihi wa sahbihi wa khadimi rasulillah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, jamaatu ahibaa Cheikh al Hasan di sëti sëñ Ibrahima Hasan ay taalibeem ay soppeem ñu ngi yëkkati kàddu nuyoo mu jóge ci sëñ Abdul Qadir muy xalifa sëñ Ibrahima Hasan dal na fi yàgg te wér te àggale liggéeyam ñu ànd ko moom jaar ci jëwriñam sëñ Moustapha Fati yi toog moom itam yàlla na fi yàgg te wér àggale yéeneen ci yoon wi nu ànd ko moom ak mboolem nag seeni rakk ak seeni doom. kon ñu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir radiyallahu anhu mi nga xam ni moo fi toog toogaayu Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu di ko ñaanal moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa sa doon yàggal ko ci suñu kanam àggale yu mébétam ci bokk gi ci yoon Cheikh Mouhamadul Ahmadul Muxtaar nga xam ne moom itam mooy jëwriñu sëñ Muntaqa fii ci Daarul Quddoos di sëñ Abdul Xaadir kon ñu ngi yëkkati kàddu yi cant ak i ngërëm daal ko ci suñu soxna Fatou yi mu jëm ci mboole seen te loolu jëkkul tey yàgg na leen di sant di leen gërëm ci yi fi weesu ci ay liggéey ak i taxawaay ak i bis te lépp rek buñ ko rombee mu mel ni daa gën a yëwan mboolem la jiitu woon waaye kon sant yooyu yëpp nag ñu ngi koy fàttaliwaat tey ci bés bu mag bii nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaqa moo ci joxe digal diirum ñaari at ba ñett ci ren taalibe yi di tase saa bu agsee di ci jàng ay xasida ci yëkkati ak durus muy lu am solo di bés bu rëy ñu ne bés bu xasida rek ku xam dana xam ne bés bu màgg a ngoog ndax dafa mel ni bokk na ci li sëñ bi jiitoo rawe ko ku dul moom muy xasida yi bokk ci karaama bi nga xam ne sax moom da koo defal da nga xam ni boo doon am sikki sàkk ci sëriñ bi boo delloo ci xasida yi rek daa di mën a jënd ko sa xol leer ni kii kat ku yàlla samp la ndax lii ku yàlla samp rek ko man ku yàlla sampul lu mu doon jàmbaar lii du ko man loolu xasida yi di ci karaama boo xam ne man nga ni lenn fekk ko ci ndax lu ne rek xëy na ma nees na koy sikki sàkk ak di ko nattale waaye xasida yi moom ku ci agsi rek da nga waaru da nga def sëñ Tuubaa muy kéemaan ndax loo xam ni bu fekkoon ni ay maam ak maamaat ñoo ko doon awante di ko doonante ku te liggéey ba génn adduna donte da ngaa dund téeméeri at ak lu ko ëpp sama ren ñëw muutu la ca ba muy ab seekal bu ma sëkk ni ay nag ak def ci xaalis waaye xaalis boobu ñu fi daa indi rek ñoo naa def suñuy pexe ba mottali ko suñ fi masaa indi benn mën nañ ni benn day dox di wax ak bokk ak di leen defare ak di leen féewale day dox di leen jullit ñi ak di leen xàjjale ak di leen féewale day dox di woore
bindee fi ñee di fenkoom ñene ñene di fenkoom ñene gis ngeen kooku it kii jumtukaay yi doon kii doon liggéey rek lañ liggéey moo ko toolu benn la suuf si benn la kee daa tey luy njëriñ moom muy mbéy mi ñor sax ci nag teewaay ba ñoo la ñor ah suñu doom teewal ko ci kanamam rek ñu ko fi nii yaa ko béy ci sa coobare kon tóoru la kenn ko ne li mu béy rek laa koy jox li doon béy njëriñ ñi ngi nii jox laa leen seen njëriñ yow nit am nañ ko béy dox sa leneen bi léeg-léeg moom moo xam faaw ñu boo ko defee ko jëriñoo ndax suñu doom kattanam kenn tëju ma ne bu dee xale sama yi da ngay ne mokk ko bu dee gën day wax kooku ne ko mokk ko te ko sañ a def kon nag yàlla na yàlla doon lay dimbali ñun yoon bii ñu nekk di defar diine di defar yoonu sëriñ bi taalibe bi di defar mbokk bi di defar ci jullit bi ak di ci liggéey ba ci sax loolu nga ko waxee ku doonul wax ab jullit wala bu dee jullit bi mu def kàttan nga fexe ba jubbanti ko génneesi ko ba teg ko ci yoonu ndax mu bokk ci liggéey loolu lépp ci liggéey bi yàlla na la yàlla saxal ci doom yooyu yi ci jumtukaay yooyu ak liggéey boobu ba nga xam ne noonu macha allah dañuy yéegal ci daraja yi sëñ bi asma jaarale ko seen kilifa yi def si digg ak ñoom yéegale ci daraja yi ak liggéeyu Cheikhna Ahmad al Khadim radiyallahu anhu bi nga xam ne darajaam ak liggéeyam mooy li gën a kawe lépp te mbaxal ko boppam ne darajati ta'lu wa laysat tanxafid wa man naxa min al-wara qabdi xubid sama daraja Cheikhna Ahmad al Khadim dañ yëkkati ko te dootu suufe te lépp lu ñu def di dem ba ayaane ma ngir suufee sama daraja koo koy sax ci suufe man lay sax di yëkkati ko yàlla ñuy yëkkal ca loolee kon seen ëpp xaal ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm ñu ngi leen di sonn liggéey bi ñu fi jóge tool yi ñu fi jóge jumtukaay yi ñu fi jóge ñoom ñoom li ci suñu borom leen na di mel ne ñu fi jóge kon nag nañ góorgóorlu rek di tax ñu demoon seen tànk seen borom xam defal ko seen tànk nañ ko teg seen tànk rek yàlla na ci yàlla dimbale kon ñu ngi jégalu di sant ñëpp di gërëm ñëpp di fàttali waa benn ni bés bi ñëpp bàyyi ko xel ñu xam ni bu dikkatee incha xam-xam boo xam ni da ngay may ak seytaane ba saa su ne ngay mën a defee njaaxum te kenn du ko xam loolu yi bokk ci yàlla ci yàlla mosal sëñ bi fu muy waxee ilmun naafi lay wax ilmun naafi mooy xam-xam bi am njëriñ tey jëriñe kon xëy ni xam-xam bi bu sëb bi doole kon jumtukaay yi ñeenti jumtukaay yu bokk kon nag tool baykat bi kon lu ko dese aw jiwu laa waxoon kon lu baykat bi ji ci tool yooyu di ko bayee ci jumtukaay ji looloo des la muy ji mooy lépp lu baax lépp lu sa borom gërëm lépp lu sa borom gërëm ak jaaroo bi ca yëngu loolu mooy jiwu bi moom lay fas ci xolam di ci liggéey loola saa bu ko jullit bi defee bu yëgee taalibe bi def ko bu ko defee bu yëgee bu ko yëgul moo tax na wax ni ku xëy yaa ngi xëy ci tool boo gontee di gont ci tool moo xam yëngu ko moo xam jugul kenn du toogul neen man képp koo xam ni yaa ngi xëy di bay ci tool gàncax di gont di bay ci taw bàyyi bu yàggee rek mu ñëw ma ne bu seqal yàlla bay ci yii nga wax nag ba may ma doon xaw mu dem ko dundee yàlla nay nag loo bëgg a dundee te mooy na doonoon lu baax xaw suñ borom dana jamono ak yiw ci sa kanam wóor mën a jeexal adduna ak aaxira ilaa sama jàmm bi lii kat
ba ma la joxoon xel ni ma ko joxasee moom jox na kattan ni ma ko joxasee moom jox na wërsëg ni ma ko joxasee moom jox na xam-xam ni ma ko joxasee moom loolu ñooy la jox lii nga ci liggéey loolu la nga dox jariñoo lépp du lii di njariñ di texe di yëkkati di kawar di mucc xanaa kooku am na li bëgg yàlla nu yàlla boole ci loolu keneen ka nag moom tool yii ma doon wax ci lay béy waaye nag tey béy sa doom boo gërëmu mooy ki nga xam ne day dox di jéem a yàq diine day dox di jéem a yàq yoonu sëriñ bi bu baax xëy bu rafet tudd naa ci xam-xam bu am njëriñ xam-xam bu am njëriñ nag lañ wax yeesalaat suñu pasteur dara jógu fi mani tool yi mag ñi daa baye nañ bay ba góob te dañ cee góobe tool yaa ngi fi de tool yaa ngi fi de luy tool yi l'islam yoon bi bokk bi julli bi ñu ndeef parce que ñetti julli sax ci tool bi nag mën nga caa tey moo koy baye te du julli nga fexe ba muy ab julli kon liggéey bi yëngu ci julli ñu dong boo fekkee ab yéefar nga mën koo naxtaan moo xam ci alal la koy naxe wala waxtaan wala xel wala xam-xam ba dugal ko ci lislaam loolu xëy na bu rëy la bokk na ci liggéey bi gën a rëy bokk gi nga fexe ba wax ku dul woon jàmbaar nga fexe ba muy jàmbaar ku amul woon posture nga fexe ba am posture liggéey ga xëy na moo bokk ci bokk yoon bi l'islam bi lépp noonu la kon tool yooyu moom la ko moom ñu daa béyee liñ béy te kenn mënu ko béy ci béy te suuf rek la ñuy béy tubaab bi dañuy xamee la xaw a dégg bu dee bu def taxaw yi béy ci jaww ji gàncax bu nekk ci jaww ji mooy béy ñëw ah kenn gisaguñu ko de ci suuf rek kon liggéey bi luñ ca ñàkk suñ ko wér tool yaa ngoog diine ci l'islam yoon bi bokk bi jullit ñi liggéey foofu la mag yaa liggéey tool yaa ngi jumtukaay yi jëlit ci jumtukaay yi daa béy ci tool yi liggéey ci mooy lan moo di dem xel yi rafet yi yi laajte yu rafet lu baax jumtukaay la nga mën cee liggéey xam-xam yu baax yu rafet yu amee njëriñ jumtukaay la nga mën cee liggéey alal ji jumtukaay la nga mën cee liggéey kattan gi la yàlla defal ci sa yaram ak wér nga mën a yëngu mën a jëf loolu jumtukaay la jumtukaay yooyu mooy yi ñuy liggéey ci tool yi tool yi mooy yi ma wax léegi tudd naa juróomi tool waaye li ma tudd ci jumtukaay yi xanaa mat na juróom bu dee tool yi tudd naa ci diine ji benn tool la yoon wi ñaareelu tool bokk gi ñetteelu tool julli ñi ñeenteelu tool bindee ci juróomi tool leen ni tool a bokk jumtukaay yi tudd naa ci xel na ngeen fekkee sëñ Bay Asan jàkkaarloo moom mu sant ñu gën a ñu boo ñëw sëñ Tuuba ñu bokk dugg àjjana yëg na koy la ñu nit yàlla nañ ko am ci bis bi yàlla nañ ko am loolu ma doon wax lépp nag li muy guddi guddi sëriñ bi ci wenn bayit doon ne la ko tënk sëñ bi nee na xidmatuhu anil uyuba habat wala istiqaaman wa safan wa habat wax jàngoo dafa doon wax li muy bari bari ci bayit boobu la ko sëñ bi def kon nag ñu sant yàlla bu baax a baax biñ fi fekkee ndono lii la ñu fekk muy bunt boo xam ni suñ jàmbaar de mooy ko ubbi di sëñ Bay Xasan Njaay radiyallaahu anhu ci jaare ci Cheikhna Ahmad al Xadim mi nga xam ni moom la suñ borom sant ci jamonoom mu taxaw fi taxawaay Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam taxaw fi taxawaayu gaa yu baax yépp
lu mu diglee digalul yàlla lu mu tere yàlla ku mu gërëm yàlla gërëm na la yàlla na yàlla musal nag ca kam gërëmul ak lu mu gërëmul kon lii de nga leen ci fekk suñuy waajur maanaam ñenn ñi daa ko bokkalante ba mu agsi ci ñun tey dëgg ci suñuy lépp ku ci xeeb sa bopp yaay ki war a des ginnaaw ma ne ku ci xeeb sa bopp ba defee dañ cee doon kenn yaa desal sa bopp ginnaaw liggéey bii ki ni seen day waxoon mooy sama maam ak keneen ngeen ma saw kuy bàyyi say maam ñoo ci bokk yëpp xidma rek ngay bind sëñ Tuubaa jàngale na ko ba tey jàngale ko ci ay doomam ay jambaatam xam ni ñu fii li fi ne liggéey ko fii jële ak jëf waaye du tey dañu jiw ba jur loolu leen ko xam jiw ba jur taxu fee doon dara taxu fee doon leen ku jukk nag jiw ba dee doon rek dee ba deewaat ay dee te yàlla tax sëriñ bi tax ñu dëkkal la garaat ñu ko daan dëkkale ñëpp garaat bi jómbul kenn waaye amul kenn ku ko yeyoo nag koo xam ne dafaa defe ni rek jiw ba jur moom lañ leen dëkkale garaat déedéet fucc ko nag ñàkk dafa saa yi xaw a dee waxtu yeeg tuumal yeeg jafe-jafe lépp la déggee ko te yàlla tax sayyi'atun muqarrabin ñi ñu jegeel yàlla am na yoo xam ne dañ koy def ñu di ko tuddee ay waxee farat di leen ca tàgg di leen ca naw ko mel ni Sëñ Tuubaa bu ko defee day mel ni moom leneen la day safaanoog loola dañuy mën a wax ni aw ñaar féefu ndax dara jaam kooku la toll kon moom itam kooku la xidmatu rasulillah jaar ak moom ba àggal moom foofu mu ne ba mu am tàmbali ba mu taxawee loolu lépp nag ca xidma rek lay wax mu ne amee na tamit teg tànkam ci siraatal mustaqim te dootu ko wàcc dootu jàng ci genn wàll dootu jàng ci xolam dootu jàng ci jëmam dootu jàng ci jikkoom boo ko fekk rek mu ngi ci siraatal mustaqim mu ne loola gannaaw loola amee na sax yooyu ñu koy wax yëpp xolam sell seen lépp luy lëndëm luy takk-takk naka suñu loola dootu ko demee fenn ba du ko laal xolam noonu ay jëfam noonu ay jikkoom noonu kon sëñ bi nee na loolu lépp ci xidma bii ñu yendoo amee na ko ci kon xanaa loolu wane na lépp loo xam ni ak jullit ku baax nitu yàlla da koy sàkk ci suñu borom di sàkkoo kawe di sàkkoo melokaayu waane baax ñakkale ak baax kon sëñ bi tudd na ko ci bay boobu mu ne loolu lépp amee na ko ci xidma kon nag buñ dikkee bisub tey bii ñu def ko ci xidma bu wér boo xam ne kenn amul sikk sax kenn lii moom xidma la boo xam ne kenn du ko werante tey ci ndigalal sëñ Muntaxa jaare ko ci suñ jëwriñ sëñ Abdul Xaadir daje boole suñuy man-man di suñuy alal suñuy wërsëg suñuy doole suñuy xel suñ xam-xam yéen du tàngoor yu metti lool jàng xasida mu leen yi jib ñiy durus di durus ñiy sikkat di sikkat ñu yendoo loolu macha allah joxay benn ba waxtu wi ñëw suñ jëwriñ toog ci suñ kanam di sëñ Moussa Fati ci ndigalu sëñ Abdou Khadir ñuy santante di ñaanante kon yaakaar naa bii bis bu ñuy sikki sàkka bis buñ jeexal ci yàlla ak yonent bi sëriñ ak sëñ day wax sax bu ñuy sikki sàkka bii bokku ci kon nag tey yenn nañ ci xidma boobu nga xam ne ci la sëñ Tuubaa wax ne loolu lépp ci la ko amee kon danay waxal waxtu ni loolu ci sëñ bi amee nii tam danañ ko ci amee yàlla nañ ko ci amee yàlla nañ ko ci amee yàlla nañ ko ci amee ak defaru rek la ñu wut ak rek la ñu wut ngërëm rek la ñu wut mucc àdduna ak aaxira la ñu wut bu ëllëgee ay tëri yaramam ay yibe ay meloom di lay feeñ ci ay jikkoom kon
ay ci ñetti place yooyu rek lay nekk ci nit ayib ci xol bi mooy sa xol di fas lu mën a fas ci jullit wala lu jullit war ko fas wala lu dogalul ak jullit di ko fas kon loolu ayib bu ci sa borom waxasee sa xol ba mu set wecc kon sa xel moom sa xol moom yërëm na set na sell na sëñ bi nee na loolu amee na ko ci xasida yi ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca topp amee na ko noonu ni ko amee ci xolam ni ma ko amee ci ay cëram ba ay cëram yi lépp lu muy jëf lu dëppoo nga amul suñu borom bi lay doon ndax ba xol ko seetee te sell rek na cër yi mënatuma def leneen naka suñu noonu moo tax nee na ay cëram di jëf lu yàlla gërëm te lu yàlla gën a dem duñ ko jëlee tànn duñ ko jublu benn yoon sëñ bi nee na loolu nañ xam ni ci liggéeyal Yonent bi la ko amee ba ca des mooy ay jikkoom defaru ba tey da nga xam ni sëriñ bi du jëf leen te kenn loo xam ni ñaaw jikkoom da cay feeñ wala ñaaw lu teggin lépp lu muy def leen te bindee mu ba ca sax ku ko mun yàlla da ngay fekk ni sëñ bi nañ koy jànkuwante nañ koy bàyyi xel jikko yi ak jullit dëgg-dëgg ñu mën a mel ba ku muy jëflanteel loola feeñ kon te loola mooy li mu wax ni muy loola nga xam ne boo ko tax am yëgoon na mu ni waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa lépp ku bindee booy jëflanteel moom na nga sàmmanteeg ak suñu borom ceeb bi mu doonee doonte ab kaafir la kon loolu jikko ju rafet jikko ju mag jikko ju ko rek foofu la mën a yem sëriñ bi nee na loolu amee na ko ci xidma mu ne nag ba nga xamee ne am na ci loolu ci ñu musal ab xolam musal ay cëram musal ay jikkoom ci naka suñu noonu la gën a xeebu nga xam ni ñenn ñaañu baax ñi waxuñu ma nit la ñëpp ne ñu baax ñi laa wax loolu sax am na ci loolu buñ koy def ñoom ñu tuddee ko wax dëgg avant le sëñ bi bu ko defoon ñu tuddee ko ay ñaawteef ndax sëñu aadul amraar wala boog xas foofee di am koo taxawee moo ko fa àggale ñii génne ci seen wërsëg joxe ci lañ jënd nag yeeg ceeb beeg diwlin jéeg yi ñu fi togg lépp ak café geeg yeneen yi ci des ñii dikk laxasaayu ba seeni yooyu yëpp ñu jël nañ ko ñi doon jàng xasida yi kuréel yi ñi doon durus ñi doon benn ñëpp rek maase ànd ñu boole moo tax liggéey bi mel nii mu mel mate nii mu mate kon nag loolu moom li ciy fekk rek mooy ñu di ko bàyyi xel beneen yoon bu kenn jekki ñu dina ko fàttali wala ñu dina ko soññ kenn ku ne na doon sa jëriñu bopp yoo xam ne dafay fàttali sa bopp di soññ sa bopp di jëfal sa bopp su ko defee nag ñu boole jëf yooyu mooy tax ni ko sëriñ bi bëggee mu amee ko te liggéeyal sëriñ bi gëpp am na solo ndax xasida yii ñu xam ni sëriñ bi liggéeyal yonent bi rek li ci ëpp moom la ci doon def ba ñaare dana néew lool xasida koo ciy jàng di gisoo mu tudd ca biir xidma te mooy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci tool bii nga xam ni moom la ci suñu doon jiital muy toolu lislaam di waa lislaam kon loolu sëriñ bi xasida yi wax na benn bayit rek boo xam ni làmb na lépp luy njariñ te it dàq na lépp luy lool nga xam ni góor yàlla yi di fanaanee julli di dëkke woor di teg seen bakkan jaamu yàlla yu diis a diis di joxe seen alal di toggoo ay naxtu di leen suñu borom di teg ñu di ko muñ lépp rek lii sëriñ bi wax ci bayit wi dañuy nit te amaana sax am na ñoom duñ ca àgg
ñu néew tey ak sëriñ bi nag nee na moom loolu yi suñ borom defal na ko ci liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu xam ni lépp lu suñ borom defal sëriñ Tuubaa ci liggéeyal Yonent bi bépp taalibe bu ñëw di xeeñtu ngor moomu maanaam di xeeñtu jéegoy sëñ bi ci liggéeyal Yonent bi te jaar ko ci sëriñ bi loo tamoon yow lu tuuti tuuti rek dina doon sa njëriñ loo xam ni doo ko mën a jeexal adduna doo ko mën a jeexal aaxira ndax sëriñ bee ko ñaane noonu sëriñ bi nag li mu wax ne moom la amee ci liggéey bi daa wax ne moom day liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la mboolem ay yibam dàqoo ay yibi xolam di ay pas-pas ay yibi ay jëfam di li muy def ci yoon bi àdduna si ak yitte ji ak taxawaay bi mënee su ko misaal ndax nit lu mu dem ba mel ni teg na ca bakkanam rek loola ñu mu koo weesu te seen ndaw ñi jaar nañ foofu ci bés bi muy kase jamonoy tàngoor jumaa ji doon xat lool ba nga xam ni jege sax yeesu ko mën a def doonte kenn nga ko yor sa tànk ñoom ñu yor ay mbana ak i bagaas fas yéene dem ci jumaa ji séddale fi aw ñam jox ko nit ñi ñu jëfandikoo ko loolu jaar nañ ci ba am ci ndaw mi ñu doon xam ngir seen bés bi kon nag léegi ñaari at yooyu dañ ci doxalee léegi moo ne mën a leneen nag ni ma ko waxee ñoom seen xaalis bu gën bi xawma bi ma ne leen daal mel ni nag man liggéey bi ñu ngi soog a door tey bi nga xamee ne nag daanaka seen Daaru Asan dañ koy def ci péncum seen Daaru Asan ñoom kese tase jàng xasida defi donde kon nag nit ñi ñu ngi soog a agsi kon nag loolu macha allah lii ak upp jële boo xam ni damay jàpp ne dana tax buñ ci liggéey ñëpp xam bés bi kon loolu boo waxati mooy ndax bés bi ak seegul waaye xam ni muy gën a ak la ko tawaat umpatul kenn bu bokk ci kese bi la aussi dañ xam ni fu mu accès la nañ ko yàgg fekke nii la ñuy tasee def ko ci biir seen Daaru Asan ak ndigalul sëñ Abdul Xaadir nii xalifa bi seen Daaru Asan bu boobaa nag kenn ko ne nga xam ni am na lu ci wax ci génne joxe wala taxaw ci liggéey bi bu fekkee génne joxe jikkuloo ko te def ko taxaw liggéey am sa kàttan nga def ko ba ak mu jot muy gën a yëgal loolu lañ soxla kon nag ñëpp xam ni bis bi incha allah yal nañ ko yàgg a fekkee waaye saa bu dikkatee ñun ñëpp nañ ci def yitte kenn ku ne nañ ci def la man ba ak mu jot muy gën a kawe loolu la ko sëñ Xaadim waxee wax na dëgg lépp loo xam ne day liggéeyu sëñ Tuubaa waa ko sëñ Daaru Asan ñoo ca war a jiitu ñoo ca war a man ndax noonu la doon demee naka jekk kon nag loolu ëpp na war ko dem ba loolu ñu di ko desal ginnaaw wala ñu di ko delloo ginnaaw kon def bii ñu ko defee tey fii kon am soññe la kon kenn ku ne def ci sa bés de nank ko ca boo seet ba bis buy jegeeti ngay tàmbali laajal sa bopp ndax bis bi ak séegal ak waajal li ngay duggee ci bis bi am nañ ci taxawee ba cant yii ñu ci am xiiwal yii ñu xiiwloo fii séddale ko yóbbu ko ba ci waaja bu boobaa ñu gën koo mën a def bu gën a kawe loolu kon loolu mooy ndigal bi tamit sëñ Abdou Khadir jaar ci sëñ Cheikh kon nag ci noonu sëñ Abdou Khadir mu di leen di sant boo desee te dolli ñett muy ñeent bis bi soog a yëwee loolu def nañ ko ñaari at te sëñ Daaru Asan def ci bés bi teew bu kawee kawe jitte ji yéene ba macha allah te nga xam abonné gaaw abonné Touba Xassida TV abonneel gaaw tey like Touba Xassida TV abonneel gaaw Touba Xassida TV